bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh ñu ngi leen di siyaare bu baax siyaare ci weeru tedd wi ñu nekk mooy sunu xeqda di ñaan suñu boroom defal ñu si tawféex dajale ñu ak ngërëm ak yërmandeem la mu wàcce woon ci sunu maam Ibrahima alayhi salaam muy ndigal lu mu ko digaloon jëmee ko ca doomam ja Seydina Ismaila alayhi salaam ñaan sunu borom ndigal loole ak tawféex la ak ngërëm la ci wàccoon si ñoom ginnaaw ba jëfee ndigal la yàlla ko suñu borom jëmale si ñun ñëpp liggéey bi na nga xam ne day liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall mu daan ko jëfandikoo jëmee ci Serigne Touba Xaadim Rasul waaw te tey jii maanaam ñu bëree bëri ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi di ko taxawee ak ñu bëree bëri ci mbokki taalibe yi di ko jëfe ñu ngi leen ci sant yéen ñëpp di leen ci gërëm di leen ci ñaanal nga xam ne jëf ji rafet na te taaru na te ànd ak yéene ci kaw loolu nag maa ngi sant mboolem ñi nga xam ne maa seen jëwiñ ci kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall ibnu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall cant gi nag maa ngi ci jiital ñi nga xam ne ñoom mën na maa wax ne seen waajur mooy sama sëriñ muy Cheikh Modou Abdoulaye Fall muy ay njabooti boppam ñuy samay rak ak ñi nga xam ne ñoo aju si ñoom ñëpp ak mboolem jëwriñu kër gi foofu jëwriñ ne mën a nekk rek ci biir réew mi ak biti réew nekk fa jëwriñ maa ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay ci liggéey bi ñi nga xam ne ñoom ñooy seexi kër gi it ñu aadoo ko waxe noonu muy lu fi Sëriñ Tuubaa indi muy teraanga joo xam ne Sëriñ Tuubaa su gërëmee ab taalibeem ndag koy terale wan ko ne ko am nga jaajëf ndax seex day baat bu màgg fa yàlla boo xam ne baat bi dafa tàbbi ci alxuraan suñu borom da ko tudd ci alxuraan wax na ko ci bi muy wax mbirum yonent yàlla Yuusuf ba ñuy wax ak seen way jur ak Yuusuf doomi bàyyi wax na ko ci diggante yonent yàlla Muusaa ak yonent yàlla Soxna bu tudd na ko fa kon cheikh baat bu am doole la ñooñu nga xam ne Serigne Touba da leen cërale seen way jur maam Cheikh Ibrahima Fall dafa cërale seen way jur baat boobu terale leen ko Serigne Touba daan ko terale ay nit maam Cheikh Ibrahima Fall daan ko terale ay nit ñooñu nga xam ne tey jii seen njaboot ga fi nekk ak ñi nga xam ne tey ñoom ñaan liggéey bi ñun ñëpp ñu leen sant ci loolu di leen ci gërëm bu baax a baax a baax a baax di sant nag daayira yëpp it nag waaw bu loolu jàllee ndox dëgg yàlla liggéey bi nga xam ne mooy liggéey tabaski yi waaw loolu nag liggéey bi nag dañoo fas yéene incha allah man ko yóbbal ko sëriñ bi sëriñ Cheikh Jëmb Fall maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal mu yàgg fa loolu te wér jëbbal ko liggéey bi nga xam ne day liggéey Cheikh Ibrahima Fall tam jëm Sëriñ Touba di ñaanal Cheikh Modou Mountakha yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko barke Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal Cheikh Modou Abdoulaye Fall yàlla dolli ay leeram barke Cheikh Ibrahima Fall di siyaare bu baax it sëñ Mor Talla Fall xalifa Cheikh Abdoulaye Fall ndax di ko ñaanal yàlla defal ko tawfeex ak mboolem njabootu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar képp jërë ngeen jëf yàlla suñu bon defal tawfeex barke maam Cheikh Ibrahima Fall barke Cheikh Modou Abdoulaye Fall
allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.